dalena jam lu gudja naka wacce kamil dala yam lepp waxakoy def ki wara wax te waxagul ci kan lay tan ci election présidentielle yu atum 2024 modi njitu rew mi di président Macky Sall kenn ki ñu bari yaakar ni manes nako tan mo xey di wax ci yene kay yu bari ñu xeyandol l'observateur ci la bok journal futur media bi ne du kenn kudul Amadou Ba Ilimani Diori ni di premier ministre waxna fa ba wax ci liko serigne Mountakha Bassirou Mbacké wax direct news di faram facce ben ci lamu wax ne Amadou Ba ay révélation deug la def neena njitu rew mi di président Macky Sall dalin koor la ni koor bëgg ni koor té itam lim fi défa taarix dina ko bind mu né amul payam xamna itam famu ko tek té fofé rek lay tok Amadou Bané Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daniko ce kilifa da nga koy bayé sa bop bayyi koku bopam mu né fofé la nek digënté mak njitu rew mi di président Macky Sall té itam tay la ko gëna jox bop ci vox populi ñu fékkat ko fa mom Amadou Ba mu fay xamlé né bëss bu ko président Macky Sall tané ngir mu nek candidat coalition benno bokk yaakar privilège bu reuy lay doon ci mom li quotidien né Amadou Ba limu def kay saful né koy forcé candidature journal bi né liko wara modi dafa melni kuy tek pression président Macky Sall ay militants fu nu jaar dinan Amadou Ba candidat dembit mu def lu ko yombul muy ñu gis ko ci télévision bi le 17 TV mu wax fa ba geex ak melni ku fay bap njitu rewmi dal ñikoy lacc bare na susu ane fim tollu rek amna lu upp ñeen fukki candidat yu yeglu ne mbeur lañuy doon ci élection présidentielle yu atum 2024 l'observateur ne motax bu le versement bu mak man nañ ko ci xaar ndax na Khalifa Babacar Sall bu delusé Karim Maissa Wade delusi Ousmane Sonko itam ci geneen wet ga di yeglu lu nek man na am journal Uri 15 angle cornice bi bolé ci di tiamba coalition yewi askanu gi tambalé tass ba ci mbi ciok mbalo gi am ci bir coalition benno bokko yakar lolé ki ci nara gagner ak ka ci nara perte Aminata Touré mom gagner ba jot rewmi la bëgg ci bëss bi le jour mimi lepp la fa wax bëss bu déggé dalé ak lim fi nara andi nay ciopité mbirum Karim Maissa Wade ba ci créer gimné dossier yépp lay vidé source ané créer mom déna ba ñu remplacer ko pour financier judiciaire journal bi bolé ci di tiambar ñaari courel yi lañu nurolé ak la leen wutalé journal lève mom xey dil ci wat ci mbirum créer ak Karim Maissa Wade man ci jotta japp ci toumay lexor ak debbu linja ba ci taxaway bu bes bi ci ngor gi di am leneen li ci am libération yene kay mo xey di nu ko xibar bolé ci becc ci aw xatam ay kayit journal bi ne bi bobur ci am na ndam ci kaw ngourouk Sénégal copor gu bari la ko état bi nara fay le quotidien lu upp témèr ak juroom ben fuk ak juroom ñetti milliards lay doon dogal bi réewum France lañ ko jëlé avocat France bi nek ci goudi gu beut sétagul modi Juan Branco ci vox populi maître Juan Branco ne waj na bu yag ak jappam te lolé musu ci génné loxop Élysée journal bi melni ko nan baye bo mu gëna wacc ndax nak Dakar activé na Interpol gannaaw mandat d'arrêt international bi nu gal ci kawam ab client mom maître Juan Branco ben ci daan yi nu gal ci kawam te mu doxon ci digënté mak Mambay Niang les éco néna avocat yi layel Ousmane Sonko deggal nañu recours banu ca def ba xibar ko avocat Mambay Niang menen bir mi koy bolé ak yor journal bi néna ma jambal jañ genn na ci livre duppé ko Ousmane Sonko aji sar l'histoire mbëk mi jéxagul enquête yene kay né Cominando Fronteras ga ca Espagne nénañu wagn nañ lu tollu ci juroom ñaari témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñetti doomu adama yu ñak seen bakkan ci geej gi gal gi mujjé suux té bayé ko ci réewum Sénégal fuk ak ñetti doomu adama ñak nañ ci seen bakkan ci waxé Maroc alam ba nek ci jogo tambali na yaq le soleil national le société minière ya fa nek juroom ñent képp sam moko taxe environnementale ya environnement football bu Sénégal ciow amat na ci las quotidienne bi ci mujj modi jogonté bi doxone ci digënté geejé way football club ak Giraffe GFC dal di ci joxoñ baramu tuma fédération sénégalaise de football dal ci seen kaw Sadio Mané mi waja dali ci Al Nassr ga ci Arabie Saoudite stade yene kay neena bëss bu fa ñancho bi démé fekki fa Cristiano Ronaldo ñom ñaar kenn du len atan li dis kay moy daan bi nu tek Pape Gueye record yene kay tribunal arbitral sport moko sanctionné mom Pape Gueye kep ku sante Gueye wala Diaw xibar bi nek ci vox populi dula neex yene kay bi ne ciep no parfumé bay jugé ci Inde wa Inde nenañ dotu nu ko andi Sénégal tax journal bi ne muy ciep wala ñanga tang lepp nara manké ci réew mi.